Cheikh naan Tijaan jaar ci baay boo demoon ci Cheikh rek du baax boo da ngay dem ci Cheikh ñëw ci baay ne ko Cheikh wax na ma kat waaye li wax dégguma ko mu ne waaw kay kaay ma waxal la ko man lii nag gis nga kii moo nekk xaynil maarifi kii xaynil maarifati waqat fuuxtu fil irfaani man Ibrahima Niass képp ko am maarifa maa la sut ndax huwa bi maa ko xam ku xamul huwa doo xaarif huwa boo ko xamee laaw fànnaaw la fii mooy desee kaay kii mooy këla wëccullaahi laahu wëccuwam ba waaye yow war ngaa xam moo ne mooy huwa kon nag lii nii léegi nag moom ñu ne ko waaw cheikh xuruusul haqaayiq ñun xamuñ ko di xaynil maarif xamuñ ko bàyyi na kaay ma wax leen ko kutimta man xam nga gaa yi xamuñ la waaye maa la xam kutimta fi xadaratil xaq yow dañ laa nëbb ci péyu xàqu ya lay si al muxtaar yu dir ko ku dul muxtaar munu yaay xamee kat laa insun wala maliku du nit du malaaka bu la xam yow waaw bàyyi bi ko présenté mooy ndax baa du mooy muxtaar amul du jibril du mikaayil ku la xam yow day nëbb ci péyu xàq yi ndaxte fañ ko nëbb booba jibril xamagu fa moo tax malaaka fi nga xam ne fa la nëbb foofale yooyu mooy malaayikatul xaalina malaayikatul xaalina mooy nga xamante ne bañ santee ne malaaka yi sujjóotal ci aadama ñoom duñ sujjóotal aadama ñoom jibril ñoo sujjóotal aadama waaye malaayikatul xaalina yi nga xam ne moom la bàyyi xam ne dafa nëbb yooyu kooku du sujjóotal aadama léegi nag mu ne kon topp naa la fu ma la topp xam naa ne yaa fi daw xam nga bëri na ku def musaakara demal laaj ñiy dox musaakara yépp léegi nag ki daw ci biir xaqaayiqi nu mu fa dawee ak kan la ak kañ la ak fu mu jëm ndax yëpp la war a xam la ndax si saxaar bu déparé waaw fu mu déparé arrêt bi fu mu jaar dëkk sàngam saxaar bu mag ba gaar ba mu daan jaar ibu jëm mu ne tegg nañ faraay altubaak ñu posé ndangaan jaar na fële jaar na fële waaye benn conducteur rek moo fi nekk de ah mool bu mag bi tàmm ngay lu ne gars yi xam nga dafa am liibanti yoo xam liibanti dafa yàgg lu tax jamono bi ak nit ñi dafa war ñu àgg nag léegi nag xoola mu ne ko ba nga nëbboo ba dox sa liggéey ci biir lakin tajallayta lil akwaani ajmayha léegi yaa tëjal ci nekkiteef yëpp is anta Baye Niass yow man maa la fekk ci biir ne la anta xàmmeeral ñi ñaa la huwa ma ne la anta nit ñi bi ndikkee fii ne huwa ma ne la anta moo tax moom rek moom kii mooy maxtaar na maxtaar du numéro 1 du numéro 2 mooy kii nga xam ne moo dikk présenté gars yi kii mooy maxtaar xam nga fu maxtaare nag moo tax Moustapha moom la dëttoon te damaa bëgg nag ñeen ñi jàng arab ismu mafoon duñ ko tuddee wujjóot bi duñ ko tuddee xàq bi wujjóot bi xàq ak wujjóot ak mawjóot mii nag mooy huwa kon nag yow mii yaay koo xamante ni xàmmee naa la nga tax seetal bàyyi mu ne moo tax yéen ñiy dox maarifa bàyyi na kaay ma déey leen nag am na ay gaa yu nekk ci biir manoo leen a xàmme tànk du da ngaa xam ne mooy xaynul maarif tànk xam la koy xurusul aqaayiq kooka nag boo ca daf lay gëdd moo tax nit dàq biti yomb na waaye dàq xaqaayiq jafe te xaqaayiq boo leen dàqul doo dem de dégg nga ndaxte dangaa war a xam foo waaj a jaar nga jaar fa boo jaaru ci xaqaayiq moom lañ tuddee sulookul dangay sóobu ndaxte xàqu moo daw ci biir xaqaayiq nga xam nam sóoboo ci xaqaayiq nga sóoba ca foofa nag lañ nëbb waaja nag ko timta léegi nag ñu ne ko waaw bàyyi bu ñu demee mu ne yow gis nga mën nañoo jël léegi lépp lu ko ñu ne waaw bàyyi bu ñu demee fii moom ñu xamuñu fekk lu ñu wax de mu ne wama maa tàqul laa sabila li was li man dégg nga laa li was li man tuy bu faqul ma laa araaka si waaw nga ñëw ne man de aw lay wut mu ne awlu man yow xalaat na nga def mu ne laa araaka si waaw man yow man tax a jóg mu ne yaay ñeme yàlla yow da maa xam ba demagul gis nga bàyyi ñi ñu jàngale muus yow ngay dikk ci xàq bu njëkk ne man day xàqatu ilaahiya yow da ngaa def xanaa mu ne laa araak yooyu déet damaa juum yow laa du wut mu ne man xanaa mu ne man damaa doy benn waay de moom ma waxal yaay kat seetal mu dugg léegi nag nga dikkaat ci xàq ñaareel man de diw laay wut mu ne diw man mu ne ko man yow laa ma tax yow yaa ma tax a jóg mu ne man yow yaa ñeme yàlla mu ne ko yow xanaa man mu ne booy yow xanaa na nga muus nga de noo def ba xam ma xanaa du yaa du xuwa
huwa man ni ñala huwa de wax na mi yaay anta ma dikkaat fi ndike yaay anta man xàmme naa la de nga dikk ci quatrième de si troisième mu dikk foo jëm man xaqatu ahmadiya mu ne yoo man xàmme naa yu tam nag bacca gis nga nii bàyyee la jàllale foofu kon kum jàllale wut fii doo jàll xuruusul haqaa'iq ba ko Seex Tijaan waxee ku jaar ci nga xam ne moo xam xaras bu njëkk ndax dafa seetal xarsul xaq xars xuruus ay xaras lañ ñeenti haqaa'iq kenn ku ci ne xaras la xaras yooyu nag benn xaras te mi ngi ni yow mi sa siru bi xaras la soro bi xaras la sa xel mi xaras la sa xol bi xaras la bi nga dikkee benn xaras bu lu mooy nit kii mooy du xuruusul haqaa'iq ndax yow xam nga fa ba nekk mën a xuruusul haqaa'iq yow foo jëlee sa xaras gi seetal kon nag foo ko jëlee te sa tarafil albas yow mooy jël sàngoo dañ laa sàngoo fal kaw nu kuloo masaayil albas laa sal muqassasi lii la li moo fi nekk lii duñ ko waxee caaxaan léegi nag ba mu dikkee lii ku ñu xool dem leen ci fi alquran laa wax de alquran ngay dem seeti ndaxte Ibrahima toujours bu la ginee fii alquran ngay dem seeti Ibrahima géej naa ne war nañoo dafa am benn xaw ma gàmmu bàyyi lañ koy tuddee xaw ma gàmmu goo xam ne xamul lu ñuy sikkate dàq ka lii ak tagg dañuy indi luy Ibrahima